waaye nag la ki toppaat mooy beneen baat bi nga xam Sëñ Tuubaa wax na ko muy kër gu yaatu nu ko Sëñ Tuubaa tojee mooy muñ. ñaareel bi mu waxee ne jullit bu nekk war naa am waruwaay wu gaaw yi dégg nga ni mu ko définir nee na mooy xel mu rafet. ñaareel bi nee na jullit bu nekk war ngaa am kër gu yaatu. daarun waasiatun Sëñ Tuubaa nee na mooy kër gu yaatu gi mu wax nag nee na mooy muñ. gis nga lislaam dama dégg Sëriñ Sàmbay radiyallahu anhu mu wax ni lislaam dañ ko noot te seytaane du bëgg mukk lislaam am ndam loolu tax na ba tey jii muñ rek la ñooñ lislaam fas yéene dëkke moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni sabran jamilan la takun kasula innal kasula la yasudul jila Sëriñ Tuubaa nee na muñ leen muñ ko rafet te bañ a tayal ndax ku tayal du doon mukk sangub jamonoom muñ nag egg na ci moom ni mu ko jàngalee jullit bu nekk lu la dal ci sa vie ci sa environnement ci sa vie familiale ak li la wër sa entourage familial ak lu mën a xew Cheikhul Khadim nee na nga muñ gis nga muñ yegg na ba ci lépp lu yàlla dogal na la neex El Hadj Guèye mii xëy yor 4x4 nga ne moo da ko lijjanti ji ay pexe la di wala moom politique bu démb bi war na koo mën a may 4x4 wala moom kañ la fi yooyu ak coxor lay mujj doon te soxor baaxul moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne na ngeen muñ gis nga muñ kër gu yaatu la Sëriñ Tuubaa kër gi muy wax du 150 mètres carrés yoo xam ne da nga koo jënd ba 200 mètres carrés yoo jënd moobule ko ne ci biir ne loolu du kër gu yaatu mooy muñ julit ñi nag tey ñun dañuy waare ak a jàngale waaye jëfandikoo wuñu kàddu yàlla da nga sëriñ bi nan muñ te dellawaat suñ bopp yàlla da ngay dugg sax ci oto ma joxe rek exemple bu terre à terre nit def la dara ci oto nga fay ci oto ba saagante lay mujj ana muñ nit day dugg ci jàkka wala ci barab bu ñuy jaamoo yàlla war a muñ ba génn waaye dana fa wane moom xolam bu xat ak naqari deretam te jaru ko te it adduna bii lépp luñ naan muñal bési ngi ñëw boo xam ni da nga muñ soo bëggee muñ da nga muñ soo bëggut a muñ kon te noo muñ te ab julli nag li mu am sun borom dafa wax ni sama jaam ñi nga xam ne gëm naa ne samay jaam lañ te nangu naa ne samay jaam lañu mooy ñi nga xam ne lu leen mën a dal qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal ju'i wa naqsi min al amwali wal anfus was samarat wa bashiri sabirin alquran nee na ngeen naa bégal ñi nga xam ne ay muñkat lañu wa bashiri sabirin as sabru boobu Sëriñ Tuubaa utiliser mooy sabru kon muñ nan muñ moom dem na nag ba wax boromam ne ko yaa rabbi maa aatayta lépp loo ma jox danaa la gërëm fa shukru wa maa manaxta faridan wa sabru loo ma xañ danaa muñ te gërëm la kon as gor war naa mën a muñ ak lu mën a xew rek muñ ngir yàlla muñ nag Sëriñ Tuubaa nee na ñett la as sabru fii as sabru an as sabru ala xam naa loolu dañuy bàyyi ba benn jamono dinañ indi as sabru fii loolu waxinu arab la as sabru fii mooy muñ ci biir jaamu yàlla jamono bi ngay jaamu yàlla ne ci biir ak topp yàlla da ngay muñ as sabru fii dégg nga as sabru an muñ wan gannaaw lu ñaaw as sabru anil masiya wan gannaaw lu ñaaw doo ko xool doo ko gestu dégg nga yombul moo tax bàyyi lu ñaaw moo gën a jafe jëfe ndigal moo tax fexe ba bàyyi tere yi ëpp doole sax jëfe ndigal yi am na ñu wax ne nag booy jëfe ndigal yi yaa ngi bàyyi tere yi waaye seytaan léeg-léeg mu raf galgal boo xam ne am na ñoo xam ne bàyyi tere yi mënuñu ko de wattandiku leen jigéen wattandiku leen naan wattandiku leen lekk lu araam am na ñoom ne mënuñu koo muñ di mooy seen nattu am na ñoom dañoo baax ba ci géej waaye biteel duñ ko jaaral aw yoon am na ñoo xam ne dañoo baax ba suubu ci géej gi waaye jigéen mënuñu koo muñ mooy seen nattu
kon asabru an asabru ala muñ nag ne ci yoon wi ñun nag moom yàlla nañ boole ci ñu leen bokk ci ñu muñ tey moytu. yàlla nañ bokk ci ñi muñ tey moytu